fekk na waxtu wi daf ko dul mat waaye diggante li nga xam ne moo leen diggale mooy ar-ruux al-xayawaan yi li ñuy wax jismun latifun yaxya bihi al-xayawaanu mu di souffle vital vapeur bu woyof boobu nga xam ne ci finesse am mën naa am rapport ak dëgg-dëggi ruu nga xam ne mooy esprit te woyof boobu mu woyof itam teewul am na tuuti ci matériel ba tax na mën na koo jokkaleeg jëmm mi nga xam ne matière la nga xam ne tax na ruu ak jëmm mën a diggaale ci waasitam maanaam ci moyen wu ruu googu nga xam ne mooy ruu dund nga xam lépp luy dund am na ko waaye ruu mën nga dëkk ci malakoot ci alamul malakoot la bokk malakoot mooy royaume spirituel de Dieu maanaam nguur ruu suñu borom nguur gi nga xam ne loo mën a làmb daj ko wala nga mën ko xool gis ko bokkul ak loolu nga xam ne mooy secret yeeg mbóot yi nga xam ne ma nga fa suñu borom ruu ca loole la jóge ñu ngi ko bind ci ni ñu bindee malaaka nga xam ne bokk na ci meloom xam te du fàtte man te du tële teewandoo fu yaatu fu bari bokk na ci ay meloom yoo xam ne ña ko xam sañu ñu ko wax ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam suñu borom mayu ko woon mu waxtaane ruu bi ko yahudi yi dee laaj ruu moomu nag dafa xamoon boroomam bëgg boroomam namm ci boroomam ba ko suñu borom bindee te tàbbale bu ko ci yaram mooy yow ma alastu bi rabbikum ba mu leen dajalee ñoom ruu yëpp ne leen ndax duma seen boroom ñoom ñëpp gannaaw ruu dafa xam boroomam ñoom ñëpp ne ko ah kay bale yaay suñu boroom ca gannaaw bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam njëkkee wuyu jaam yëpp wuyu topp ci bu gannaaw yéefar yi wuyu te sañu ñu ko bañ képp koo xam ne boo fi ñëwee da nga gëm wuyu ci sa coobare ak bànneex ba mu ne ñii day way fen lañu ci li ñu wax ne bale ñii day way dëggal lañu waaye danaa leen nattu indi leen ci àdduna fabru dugal ko ci yaram mu mel ne ku ñu tàbbal ci kaso boo xam ne amul bunt amul palanteer bu jant fenkee doo gis leer gi du mën a agsi bu sooyee doo ko xam ruu mel noonu nag di ko tumuranke ci biir yaram lii dundal yaram di bànneexu yaram mooy naqaram mooy tawatam nga xam ne ruu kon bi mu duggee ci biir yaram dafa tawat kon doomu aadama yëpp ci kaw suuf di ay malade adduna di hôpital yonent yi ñëw di médecins yi nga xam ne ñoo war a faj jaam ñi dal di indi cérémonial yi nga xam ne moom la jaam ñi war a jëfandikoo muy seeni ordonnance faj leen ba ñu wér ruu lan moo di wéram mooy mu delluwaat ca melowoon ci cosaan bu ko defee bu sellee ba nga xam ne amul benn tâche amul benn gàkk mu mën a dellu ci boromam mën a bànneexu ci leeri boromam mooy ajjanaam mën a dugg ajjana bu fekkee ne jaam bi nag mooy yu bari ci àdduna waxtu mooyee muy benn gàkk ruux gi mën naa dem ba lëndëm këruus waxtu woo xamee nag nit ki mu ngi dimbali ruuxam au détriment de son corps maanaam daal mu ngi dimbali ruux gi ci li nga xam ne day naqaral jëmm ji mooy nit ki na néewal lekkam ba jëmmam woyof deretam woyof xolam mën a xalaat xolam leer muy woor di faral a wéet di xool lu ko yàlla xoolloo rek tur yàlla sax ci gémmiñam roo day gën a dund ni garab gu ñuy suuxat di gën a am kàttan di gën a rëy bu ko defee day gën a jege melowoon ba mu daan ñëw ci àdduna roo yi rek bi ñëwee ci àdduna bi ñu duggee ci yaram dañoo tawat yonent yi rek ñoo des ci seen wér ga woon am na ci itam yeneen ruu yoo xam ne tawat nañu waaye tawat ja demewul noonu ñooñ ñooy awliya yi ak akabirul ulama yi ñi ci des nga xam ne ñoom la seen ruu gën a tawat ñoo gën a aajowoo xeex bu metti jàngoro yooyu ngir mën a wér tax nit ki waxtu woo xamee ne ruuxam dellu na ci wér ga woon moo di ak muccam bu fekkee ne mu ngi ci àdduna te demagul suñu borom dana ko muri ci raay yi nga xam ne mooy les attaches terrestres ni ki tey jëf yi nga xam ne dana ko jëfandikoo yépp ci àdduna nga xam daf koy xëccaat jëme ci àdduna yi mooy baat yi muy dégg bëgg-bëgg yi muy bëgg soxla yi muy dox ñi muy diggaaleel mébét yi muy am nooflaay yi muy noppalu nelaw yi lekk gi naan gi bànneexu bi muy bànneexu nga xam ne yooyu yëpp day gën a dundal yaram gi te yaram gi day gën a tëj kasoo ruux gi nga xam ne lu tasawuf seen principe mooy ñaari unsur yooyu maanaam ñaari jaambur yooyu te mooy yaram ak ruux bu ñu dimbalee ruux gi dana delluwaat ba nga xam ne dana jege nam meloon ba muy ñëw àdduna loolu moo tax awliya yi daañu toll ci jamono boo xam ne
bu ñu wéetee di tudd yàlla goo xam ne gii saxoo nañ ko génn seen xel ci àdduna déggatuñu dara lu leen mën a delloo si xëcc ci àdduna malako day ubbi ko ci seen kanam ñu janloog ruuxi yonante yi janloog malaayika yi janloog ajjana ak safara ak aras ak kursi yu mën a di jàng lawhul mahfuz la nga xam ne moom la ci suñu borom def loolu mooy istidaad bi nga xam ne jaam bi dana ko xaroo ci fóot ruuxam balay ëllëg ndax li leer moo di ne siraat dana ko jéggi te siraat du dara lu dul jëfi jaam ñi ku sa jëf juboon jaar ci yoon da nga ko jéggi gu jàppandi gu neex gu yomb gu gaaw koo xam ne sa jëf dëng na siraat lu dëng lay doon ci yow waxtu woo daanoo fekk na yaa ngi tiim safara ci safara rek ngay daanu kon bu ñu nee siraat mooy jëfi jaam ñi jëf bari na fu muy walloo doomu aadama waxoon naa fi ñuy roccee ruu gi nga xam ne léegi gisatul dara ci adduna amatul àtteb adduna bëtam yaa ngi bokkiku janloog malaayika mi ak fi mu nekk ci barsaq te jëf yi di ko jëkkante su dekkee ba war a jéggi siraat ñu war a peese ay jëfam ku ñuy wax nu Mardawis nee na Abdullah ibnu Mas'ud nee na yonent bi sallallahu taala wa sallam nee na suñ boroom dana dajale jaam ñi mu bindoon ñëpp ñu njëkk ba ci ñu mujj ci benn bis boo xam ne dana leen taxawal fi béréb ñoom ñëpp ñu taxaw jonn seen nagi bët yi bukkiku janloog asamaan rek ñuy xaar atteem suñ borom booba dana wàcc aras jëm kursiyu ci biir ay niir yaatu yu lëndëm ànd ak juróom-ñaar fukki junni malaayika jóge aras ba kursiyu ibnu jarir ak ñeneen ñu dul moom nee nañu abdullah ibnu omar nee na ci aaya jooju suñu borom di wax hal yanzuruna illa an yaatiyahum allahu fi zulalin min alghamami wal malaikatu wa qudiya al amru wa ila turji'u al umuru néguñu lu dul yàlla dikkal leen ci biir ay xiini niir ànd ak malaayika yi bu keroogee ñu àtte jaam ñi mu ne maanaam waxtu wi suñu borom di wàcc digganteem ak mbindeef yi juróom-ñaar fukki junni kiiraay moo ciy dox am na kiiraay yi leer ak kiiraay yi lëndëm ak kiiraay yi ndox ne ndox moomu dana sab goo xam ne xoli nit ñi day xolli ko di wadd ndax tiisaay ak xumbaay geek raglu gi ak métit bi bis boobu nga xam ne doomu aadama bu séenee mbokkam daw ndax ne xëy na bokk giñ bokkoon nekk ci adduna ameel na ko xàq yoo xam ne bu ko gisee dana ko fayu ci moom te keroog ku nekk la nga amoon ci lu baax xeeb nga ko la nga amoon ci lu bon naw nga ko ba mu jaaxal la doo bëgg ñu jël ci yow dara di jox keneen wala ñuy fab bàkkaaru kenn di la jox boo alxuraan nee na boo séenee sa mbokk daw boo séenee sa ndey daw boo séenee sa baay daw boo séenee sa soxna daw boo séenee sa doom daw nee na kenn ku nekk am nga lu la doy bis boobule da ngay gis nit ñi ñu mel ne ñu màndi ndax tarug mbugal ga rek te màndi wuñu de ne keroog bis boobu la yéefar ba naan ay nga la man ay aka neexoon ma jaaroon yoonu yonent bi aka neexoon diw ma bañoon ko def xarit di ànd ak mu ba mu yóbbaale ma ci bon bon yi nee na keroog la tooñkat bi di mat baaraamam di wuccax ndax réccu rek te boo fekk na mu wéy loo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nit ñi dañuy neew de waaye wallaay bu ñu deewee daañu yeewu keroog bis bi suñu borom sampee balance yi di atte seen jëf yi keroog sëñ Tuubaa nee na wa yaqa'ul qisaasu bayna jamma wa bayna qarna ali adlin samma bu keroogee bàyyima bi amoon béjjën mbëkk bi amul woon béjjën suñu borom dana atte seen diggante dana xisaas la nga xam ne loolu la ko defoon béjjën yekkee amee woon mu wekki ko saxal ki amul woon béjjën mu mbëkk ki amoon béjjën yi nam ko mbëkkee woon ba noppi ñu soog leen di def ngelaw jëri leen ñu naaw ndax amuñu bàkkaar ngir maandu suñu borom rek nee na keroog bis boobu day daañu xisaab doomu aadama ci lu demee ne xitmiir wala naqiir wala fatil ñooñ ñi ngi demee ni ki boo xoolee tàndarma der wu woyof wu weex woowu nekk diggante ñam bi ak xoox bi ku ko fabal nit te baalu la ko nga jëlal ko ci lu dul seddu xolam bu keroogee daañu ko xiyaas nga delloo ko benn ñu fab ci sa tuyaaba lu tolloog loolu jox ko wala ñu fab amuloo benn desewoo benn tuyaaba ñu fab ci bàkkaaram lu tolloog loolu teg la ko
naqiir mooy saal bi bu dëgër bi ci boppam fatil mooy boo tojee saal boobu la ca biir te weex te xale yi di ko bàyyi ba mu sax ba nooy ñi di ko toj di ko lekk doomu aadama nga xam ne bu deewoon ci jihaar suñu borom dekkal ko mu delloo di jihaar ngir ngërëmal yàlla ak noonu yàlla yi ba dee ñu dellu ko dekkal ba muy ñetti yoon bu yemal xiyaamee fekk amee na bor buñ ko baalul du dugg àjjana mukk ak loolu mu def lépp te fayul bor boobule mu ne kon àdduna moom kër gu romb rek la nan ko def kër gu romb moom doo nga ñu tax a mucc nee na sa alal ji amuloo ci lu dul li nga lekk mu rees li nga sol mu ràpp ak li nga dëkk ak li nga dawal ci sa bàmmeel lépp lu ci dul loolu ñàkk nga ko keneen a koy moom kon nag dajaleel keneen dara jaru ko nee na perte foofu la mën a yem mu ne nag gis nga kon tiiti bis penc ba ni mu tiisee ak ni mu rée na nga koy delloosi ci sa xel di ci xalaat bu yàgg mu ne ndax ki gën a mucc ci nit ñi ci tiit yooyu la mooy ki koy gën a xalaat te di ci gën a def xelam nee na yàlla du boole mukk ñaari tiit ci jaam tiitum adduna ak mu àllaaxira képp koo xam ne sa xol dalul ndax ragal yàlla di xalaat ëllëg yomal xiyaam suñu borom dana la def nga bokk ci ñi gën a ñàkk tiit ñi gën a sedd xol ñi gën a dal xel yàlla dina la ca boole mu ne nag ragal gi lay musal du genn ragal lu dul ragal gi nga ragal yàlla ba mu dox sa digg ak mooy ragal gi nga ragal yàlla ba mu xiir la ci topp ko jaam ñi nag ñu wute lañu keroog bis ba li muy tiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na la amri la hiya ahwanu ala al mumini min adaayi salaatin maktuba giñ na ci dundam ne tiiti bis penc ba jéggi siraat taxawaay bu yàgg ba balaa sañuy peesee jëf yi ak loolu lépp jaam bi nga xam ne ak ngëmam àgg na ca suñu borom dana ko woyefal ci moom ba nga xam ne julli ñaari rakka wala ñett wala ñeent ko gën a diis ci moom yàlla nañu ci suñu borom boole ndax suñu borom sàkk na jaam ñoo xam ne seen leeru ngëm dana tax bu ñu jéggi siraat safara wiñ tiim dañuy yàkkamti mu jàll naan ko yow aji gëm ji gaawal ndax yaa ngi ma sa leeru xar kanam gee ngi fay sama safara wi mu ni bokk na ci yi mën a dimbali nit ci àdduna ji nu nekk delloo sa xel di xalam di xalaat tolluwaay yooyu ak jaar-jaar yi nga xam ne yëpp faaw nga jaar di xalaat dee xalaat jeexu àdduna ak ni mu ñàkk solo te bañ a bàyyi sa xol mu lab ci àdduna ngir bari ay mébét ak bari bëgg-bëgg foo toll muy sa lépp nga wéy ci rek mébét yi dul jeex mu ni sellal say jëflante sellal itam say jëflante ak doomu aadama yi bokk na ci li lay musal ëllëg fuglu yàlla mooy di teewlu màggam gi foo toll jëpp jëf jooy jëf nga teewlu ca mais bu teewee di la tiim na ngay jëfe ka nga gën a ragal tere la ko ni ngay wattandikoo jëf jooju ak jëf ju baax ji ngay def ka nga gën a yaakaar gën koo gëm gën koo fullaal digal la ko na nga koy defe waxtu ne ngay teewlu suñu borom ni muy jàkkaarloo yow sa dara ump ko ci lépp looy jëf ak lépp looy wax ngay rus fépp fu mu la tere ngay jéggi sa jéego yi di ca jëm fépp fu mu bañ nga ne fa ngay rus ñu di la fa fekk malaaka yi di la fa fekk fépp fu mu bëgg nga ne fa ngay fexe ba mu di la fa fekk muraqaba googu bu yàggee mooy indi mushahada mooy waral suñu borom ñori kiiraay yi nga xam ne moo dox sa digg kumpa ba lu bari lu ump jaam yi suñu borom di la ko wan ngay jànloog moom kon na nga wattu ñiigal mooy remettre au lendemain bàyyi daal nangam ji naa bàyyi tey ba ëllëg wala naa bàyyi ba noppalu ba beneen yoon jëpp jëf yi topp ju mu doon fu mu la fekk fu ci sa xel demee rek jógal dal ca ndax sëñ Tuubaa nee na wa anna aksara siyaahihim gada fi naari min tasawufin tawallada ñi gën a bari ay jooy gën a metti jooy gën a yàggi jooy ëllëg ca safara mooy ñi nga xam ne dañoo sàgganoon di leem rek di leem te duñu takk kon na nga gaawantu jëm ci jëf
waykat bi nee na fa ma qada ahadun minha lubanatahu wala ntaha arabun illa ila arabi adduna kenn du ci jeexal say soxla mukk soxla su jeex rek seneen jóg taxaw Sëñ Tuubaa nee na fa inna lid dunya humuman tamna'u min al huda wa hiya la tanqati'u adduna am na yitte yu bari yoo xam ne day dox diggante nit ak jub te nee na itte yooyu kat du jeex mukk te wal mawtu yaati baxtatan wa rubbama yakunu za shawaxilin muxtarima dee day bett buy ñëw de te bari na bu mu nekk tet nit fekk mu ngi amoon ay soxla yoo xam ne moo doxoon digganteem ak njub moo doxoon digganteem ak def li mu war a def kon nit ki bëgg a mucc war nay dellu si loolu ci xelam war na di toog ci jataay yi nga xam ne dañuy fàttaliku yàlla di fàttaliku ëllëg ndax loolu day daggi xol day xëcc xol di ko setal bari na bu nit toogee ci jataay boo xam ne waxtu mu fay jóg suñu borom dana far bàkkaar bu mu amoon bépp xolam lëndëm yi ca neewaan yépp dana leer la ca takkoon lépp dana set la mu tàyyee leen lépp ci jëm ci yàlla dana dañ ak cawarte aku bëggeel aku namm yàlla wuutu ko fa rafet na muy yër téere waaraate yi ak di déglu way waaraate yi nga xam ne li ñuy wax dëgg la ci ñoom ndax ak waar bu jógee ci xol lay dugg waaye bu fekkee ne ci lamiñ ci rek ci ay tuñam la génne ci nopp rek lay yem kon di seet béréb yi yiw yi maanaam béréb yi nga xam ne nit dina ci jële fàttaliku yàlla fàttaliku ëllëg fàttaliku itam sabab yi nga xam ne mooy waral texe fa la koy jële bu ko defee loolu ci lay jëlee texe gi nga xam ne ak texe di dootu amati mukk gannaawam jublu gi muy jublu ci yàlla wan lépp leneen gannaaw ci loolu la koy mën a jëlee Sëñ Tuubaa nee na law kunta tuuqinu maa yaati amaamaka min hawlin wa min sakaratin kulla iqaadi kon la ma staxalta bi dunyan la baqa alaha bi jamikal maala min xaasin wa min daani nee na su fekkonte ne lii ñëw ci sa kanam wóolu nga ko gépp wóolu ci ay tiit ak ci sukuraat yi ndee boo ko wóolu woon gépp wóolu kon doo soxla woo adduna ji nga xam ne du des mukk da nga fiy jóge te adduna ci boppam day jeex te du yàgg ngay dajale alal rek jële ko fa gën a sori ak fa gën a jege nee na laa tax tarir bi xuttaamin anta tatrukuhu lil waarisiina ka ixwaanin wa aqdaani bul waru mukk ci alal ji nga xam ne da nga koy bàyyeeg say dono rek inna alladi yumsiku al amwaala muxtakiran lam yantadir gayra taxsirin wa xirmaani képp koo xam ne day dajale alal di ko bànneexoo di ca bëgg di ko fàttaliku rek di ko xool di wut na mu yokkoo nee na du xaarul dara lu dul yàlla xañ ko rek ci benn mu rey ko wala mbugal du musiba dugg ca yàlla xañ ko kam xaafilin wal ma naayaa fawqa jumjumihi law ya'lamul xayba xusnan taaha min laani bari na aji sàggan joo xam ne mu ngi noor ci sàgganam rek fekk dee ngi ko tiim ci kàngum boppam bu fekkoon ne xam na la xew kon dana am tiit dana ko rey war na jaam muy sàmm cër yi ko yàlla dénk yëpp ndax cër bu ci nekk dafa jàkkaarloog bunt ca safara jàkkaarloog bunt yi ca àjjana ndax ku mooy safara rek àjjana nga jëm waxtu woo xamee ne cër bii bunt ba mu jàkkaarloog ca safara mooy nga ci cër boobu ca bunt ba mu jàkkaarloog ca safara ngay duggee loolu Sëñ Tuubaa wax ne ko soxbatu ahlil xayri ànd ak ñoo xam ne ñu danga leen di tànn waxoon naa ne xol dafa pare pour nu ko melal rek mu mele ni mel ne pat boobu ñu mooñ ba mu nooy weex tàll amul weneen melo amul benn forme di nekk rek béréb bi mu nekk la fa ne lam ko wàll neewoon naa béréb bi nit ki ak ñi fi nekkal li fi sax ci suuf ak seen diggaale yi ak xew-xew yi xew ak li jokkale diggante suuf ak asamaan xew-xew yi jóge asamaan di wàcc ci suuf noonu béréb bi mel nga xam ne yooyu yëpp ko melal béréb boobu nag moom rek mooy jëfandiku ci xol waxtu woo xamee ne aji yare aji yeete aji waare aji jubale taxawu fa noonu milieu boobu mel rek noonu la xol ba di mel tax na kon nit ki gannaaw moom milieu lu am solo la ci moom te mooy melal xol bi doomu aadama yi seen bopp ñoo war a fexe ba créer milieu boo xam ne mooy milieu bu mucc mooy milieu bu texe mooy milieu bu njub buñ ko nekkalee ñoom ñëpp ñooy texe bu fekkee ne nag defuñu ko te xol buñ ko neenalee rek seytaane dal di dugg ndax ñaari bunt rek la am
bunt bi mooy buntu leeru yàlla bunt bi mooy buntu seytaane waxtu woo xamee ne leeru yàlla duggul ba fees ko rek ndax xol mu ngi mel ne kaas bi faw nga def ci ndox wala jaww air bi dugg ci waxtu wi ci ndox nekku rek jaww a koy fees ndax du toog mukk te dara ñëw ci naka noonu xol du toog te dara ñëw ci faw bëgg yàlla nekk ci wala bëgg àdduna waxoon nañ ne bëgg àdduna ak bëgg yàlla ñu ngi mel ne ndox ak safara ni nga xamee ne ndox ak safara duñu mën a bokk ci benn ndab te dara doxul seen diggante bëgg yàlla ba mat sëkk ak bëgg àdduna ba mat sëkk duñu noonu la ñu mel duñu mën a bokk mukk ci lenn ndab yàlla ak àdduna ñu ngi mel ne penku ak sowu loo gën a dox jëm penku gën a sori sowu loo gën a dox jëm sowu gën a sori penku itam gannaaw noonu la ñu mel nit ki te nu mu mel moo xol bi réew mi mu nekk yi fi xew ak yi fi am yëpp nit ki moo ko ne melal nit ki moo koy ne melal moo lim fi fekk nit ki war na defar kon béréb bi wala bu fekkee ne mënu koo defar ndax kenn la te ñu ci des ñëpp defaruñ ko muy tànn ñi nga xam ne ànd ak ñoom ñoo koy jëriñ te duñ ko lor muy tànn ñooñu farata la ci moom ndax suñu borom wax na ci alquran allazina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustadafina fil ardi qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatahajjaru fiha ulaika hum jahannam wa sa'at masiran gaañ nga xam ne malaayika yi dañoo faat seeni ruu ñu doon nit ñoo xam ne dañoo texee di ndax texee di giñ texee di ñu leen ëpp doole ëpp leen kattan ëpp leen man ñoo leen bés ba jaarale leen ci yoon wudul yoonu njub ñu ne leen nag yéen lii na mu leen dale ñu ne ñun kat dañu nekkoon nit ñu néew kattan néew doole ñu yóbbaale ñu ci lii nu nekk ñu ne leen xanaa suufu fi yàlla si dafa yaatuwul woon ngeen gàddaay mu ne gaañu ñu kat seenu dëkk mooy safara rek kon képp koo xam ne fi nga nekk mënuloo walbati béréb bi ba jaarale ko ci yoonu jub war ngaa tànnal sa bopp béréb boo xam ne béréb bu njub la nga dem fa bu ko defee nga mucc nee na adduna day kàkkator la rek moo kàkkator ñooyam melo yu dul jeex la am bis bu nekk ak meloom du sax mukk ci wenn melo bu la bégloo tey benn bis naqaral la ëllëg ñetti yoon waxtu woo xamee ne sell na senn saa dana nëx nangami saa waxtu wala reeloo benn yoon dana la jooyloo fukki yoon kon nag adduna du xarit du mbokk ndax amul xarit amul doomu ndey te nit bànneex bu mu mën a am ci adduna lu mu bari bari lu mu texe texe ci adduna lu mu am la ko neex lu mu bari la lu ko nit ñi jaamu bu moomoon lépp lu mu daje lépp lu bëtam tegu moo ko moom itam tawati ndee bu ne yoxos ci moom balay sukaraate ñëw fàtte na bépp bànneex bu mu matoon a jaar lépp fàtte na ko mel ni na musul woon a am kon lépp lu mu sonn ci jëm ci yàlla daf cay bëgg rek waxtu wu accès tolloo foofu waaye lépp lu mu jëmoon wala lépp lu mu defoon ci lu dul yàlla waxtu tolloo foofu réccu ga dana wex ñikkaani wexe nee na kon ki gën a ñaw ci nit ñi gën a tedd ci nit ñi gën di noobal ci nit ñi mooy ki daw ngir musal diineem ndax nit kat bu nekkoon fii te xam ne alalam ji lu mu am dañ koy nangu dana daw ngir bëgg a musal alalam diine nag moo gën a foor alal ndax alal fii rek la yem kon nag lépp lu nit di dawale daw di ko rawale diine ci gën a yell nee na waxtu yoo xam ne gis nga boroom xam-xam mu jëblu torop ci àdduna nañ ko tuumaal ci sa diine lu mu la wax nañ ci am tikki sàkk képp koo xam ne àdduna ju nax ma nga fa juñu mënu la lijjanti ñu daw ak seen diine ngir mucc loolu tax sëñ Tuubaa ne wa man yusharikum una fi izzin yakun sharikuhum gadan fi butti képp ku bokk ñoom seen teraanga ji fii tey ëllëg da nga bokk ñoom seen toroxte ja yowmal qiyaam te àdduna kat li muy naqari tàqalikoog mooma fi gën a naqari tàqalikoog àdduna gannaaw yi ma misaaloon nga gis ne nit bu fekkee ne mu ngi dund ci àdduna li mu am lépp fi la ko bàyyi li mu am lépp ci àdduna la ko denc muy ndeyam muy baayam muy alalam muy këram muy fasam muy soxnaam muy sàqam muy léppam li mu am waxtu woo xamee ne ñu ngi koy jëlee fi moom dana ko naqari ruu luy geestu la maanaam a nafsul bahimiya laa jublu luy geestu la ci waxtu wuy génn àdduna buy génn àdduna yéen ci bëggoon ya mu bëggoon daan ko xalaat day dellu si ya ko metti woon jaar-jaar yam jaaroon day mel ni film
bu jaaraat ci yuuram ngeen ne yuur moom du taxaw mukk seen nit cee ngi dund bu dee nelaw it mu ngi wëndeelu moom waxtu woo xamee ne toll na ci dee yooyu yëpp mooy dellu siwaat ni nga xamee ne noonu la ruu gi di gestoo béréb bi nga xam ne moom la gënoon a bëgg ndax nit ku bëgg adduna la daawul xalaat yàlla bëggul dara ci yàlla adduna rek la bëgg ni nga xamee ne ku ñu fabal benn dërëm ki ñu fabal ñetti dërëm a ko ëpp naqar ki ñu fabal ñetti dërëm ki ñu fabal fukki dërëm a ko ëpp naqar ki ñu fabal fukki dërëm ki ñu fabal junne ko ëpp naqar ki la gënoon a bari la ci adduna gën laa sopp adduna buy génne adduna noonu la ruuxam di ëppee tiis ki gënoon a néewle ci adduna ki gënoon a ñàkk aju aj xolam ci adduna noonu la ko gën a néewle ay coono doomu aadama kon am na sas wu rëy ndax adduna amul si dara lu mu fekk mu sotti ajjana rek la lépp sottee waaye adduna amul dara lu si doomu aadama fekk mu sotti kon doomu aadama moo war a sottal lépp lu mu fiy jëriñoo. ci jamono bi heure bi ma continué wala. waaw rek boo ci wàllu kon doomu aadama ni muy jëfe ci adduna ci wàll bi mu war a jox addunaam ak wàll bi mu war a jox boppam maanaam wàll bi mu war a jox àllaxiraam waxoon naa ne nit ki mën na jëfee ci yéeneem ak ci xamam jëfin woo xam ne li muy jëf te mu di ko jëriñ ci adduna ak jaamu yàlla lay nekk ci kaw yéeneem ci kaw ni muy xalaate lépp lu ne ci adduna anam ga mu yeewoo ci suñu borom ba takku ca ak anam gi mu takkoo ci moom na muy ormaale aji bind ji nga xam ne moo bind loolu ak yéene ji muy am ci sellal ci jëriñ mbindeef yi ak ni yéeneem di lambe mboolem képp koo xam ne kii kuy wax laa ilaha illallah nga ci lay àgge ci meloo woo xam ne lépp lu mu jëf rek jaamu yàlla lay doon ba ci ay nelawam ba ci ak yeewoom léppam jaamu yàlla lay doon lu tax suñu borom deful dara ci adduna mu sotti ni mu bindee adduna ni mu waxee ne juróom-benni fan bind na asamaan yi ak suuf ci juróom-benni fan te yàlla nee na innama amru ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu gannaaw yàlla bu namee dara nekk daf naan kun rek loola nekk ci fan yi ci gannaaw barkaati démb ci benn laaj bu ñu laajoon ci conférence boobu woon ci Ndar ci kun diggante kaaf gi ak nuun gi ak luy maanaam ak na mu demee ak luy diggaaleem ak suñu borom ak doomu aadama waaye ci li ma tax a jóg wane ne rek suñu borom lépp lu mu nam day daldi daf koy daldi amal ca nam ko neexee rek lan moo tax kon bu ñu bind adduna diggante suuf ak asamaan yi biddiw yi yëpp mu ne juróom-benni fan juróom-benni fan leer na leen ne du ay fan yi muy wàññi waaye nag ay atwaar la maanaam ay étape loolu lépp day tegtale ne adduna dafay sàkk ay sabab ak aada yu mu jëflanteeg doomu aadama ba nga xam ne lépp lu am balay sotti am na fu mu war a jaar ak sabab lu ak sàkk bu ca war te it du tëb àgg dafay toll ci ay tolluwaay ba àgg ñi nga xamee ne ji nga garab gi mu toll ci di ënk ba génn toll ci di màgg ba fa màggam yem mu toll ci di tóor ba di meññ ba ba muy màggat tolluwaay yooyu yëpp ba ba muy dee ba ba muy wow ba ba muy daanu yëpp di ay tolluwaay naka noonu nit ki di juddoo di nàmp di raam ba ba muy toll ci di jóg dox ba ba muy mag am kàttan ba ba muy kàttanam di wàññiku ba ba muy néew doole ba ba muy dee mu wane ne adduna lépp lu fi nekk doomu aadama daf ci am wàll mu war a jëfe te it lépp daf ko jaarale ci yoon woo xam ne dafa am tàmbali am jaar-jaar ba egg loolu moom la joxe ne bind na asamaan yi ak suuf yi lépp ci juróom-benni fan noppalu ñaari fan yi doomu aadama lay cax moom lay misaal wan ko ne bu dikkee ci àdduna dafa war a sabab lu léppam yàlla soog ko cay fekk waaye yàlla lottu di bind dara di ci am nangami fan noonu itam gannaaw takkul dara mu sotti ci àdduna ni ma waxoon ne roo yi biñ tàbbee ci yaram yi dañoo tawat noonu la jëfe xoli nit ñi noonu la melal ci ak wuute am na yenn ci jëmm yoo xam ne aaju woowuñu yar maanaam soxlawuñu yar soxlawuñu jàngal mooy yonent yi ak ñeneen ñoo xam ne
nuru nañ leen ak lëf te agguñ ñoom mooy ñi nga xam ne seen ruu tuuti la tawat yenn ci awliya yi te Abdul Qadir Jilani ci al-Ghunya misaale ne ko ku mel ne Uwaysul Qarani ak ku mel ne Sayyiduna Xadr ñu dul ñooñu da ngaa aayoo yar bi nag mu ngi tàmbale moo ji fa muy tàmbalee moo jiitu jàng yar moo jiitu jàng Abdullah ibnu Abbas booba xale tuuti la amagul juróom-benni at amagul juróomi at di lekk fu nekk mu teg fa loxoom ci bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kul mimma yalika téye loxoom ñu xam ne loolu ta'dib la maanaam yar kon tàmbali na xaat te xel matagul jàng sax jotagul kon yar moo jiitu loolu lépp yar nag nee ñu ci la texeet nit ci aju ak texee dim ci lay aju kon yar ñi nga xam ne ñooy njëkk a gàttandu doomu aadama bi ñëwee adduna mooy ndey ak baay ak ñi mu dëkkal ñoo ci jiit ñoom la seen xaq seen dawaar seen war-war ñoo njëkk a taxaw seen war-war a njëkk a taxaw loolu dana wane ne responsabilité wajur ci doomam lu rëy a rëy la ndax dana layoo moom ëllëg lu tax ba ma juddoo tuddi woo ma tur lislaam wu rafet dana layoo moom lu tax yaruloo ma yaru lislaam bu mat dana layoo moom lu tax teguloo ma ci yoonu jub dana layoo moom lu tax ba ma matee dencloo ma dana layoo moom layo yu bari yoo xam ne yii lu mu ci sàggan kooka dana ko yey te bu keroogee baale amatul kenn du baal sa morom dara bis boobu nga xam ne ku seen sa doom daw ku seen sa baay daw loolu moo nu wane ne bale amul te keroog ku am sa morom ameel xaq da nga ko jàpp ci moom kon nit ki bu bëggee ay responsabilité mat ci wajuram wala ci doomam na taxaw ci yar ko ndax mujtama bi nu nekk maanaam société bi bu ku nekk yaroon sa doom na nga ko waroon a yare mu yaroo na mu war a yaroo coono yu bari du am te kon kenn ku yaroo diku du am mu ngi tàmbalee ci ndey bu melee na mu war a mel dana jaarale doomam ca waxtu wa nga xamee ne moom dong ak moom kenn du ko ca fekk dana ko jaarale fa nga ko war a jaarale ba cërub baay agsi ba cërub ki koy yar agsi waaye su fekkee ne xale yi dañ leen a bàyyi ak mbedd mi rek bàyyi leen ak seen bopp ñoom ñooy yar seen bopp waaw te yar gi mu koy yar war na jëmbat ci xolam ndax dañu wax ne jàngal xaleel mooy jàngal ko ci waxtu ndawam mu mel ne doj nga gas ca mbind du raf mukk jàngal mag nag mu mel ne bind ci ndox ku ca bind du feeñ day far booy bàyyi bu sa baaraam bi lu mu romb rek mu daal di dajalawaat mel na meloon ñu ne walaw falaqu qalbal muallimi fi siba la ulfiya fihi al ilmu ka naqsh fi xajar bu fekkoon ne xaroon nañu xolu ku ñu xamal ca ba muy ndaw daanu gis ne xam-xam bañ ko joxoon mu mel ne lu ñu gas ci biir moo xam dañ ko bind ci kaw doj maanaam gas ko ca war nañu jëmbat kon ci xolam ragal yàlla jëmbat ci xolam bëgg dëgg bëgg njub ndax nee ñu keroog yomal xiyaam la ñu njëkk a teg ci balance bi mooy jikko kon bu jikko rafetee dana diisaay boo xam ne dana mën a tax yeneen jëf yi ñëw it du amati poids bu fekkee ne dafa féewoo ak moom war nañu ko xamal toroxlu bañu yëkkati boppam ngir dindi rëy ci xolam bu ko defee ragal yàlla dina dugg ndax xam-xam ak jëf ak xalaat mooy indi ragal dana xëcc ragal yàlla sun borom nee na alam tara anna allaha anzala min as-samaa'i maa'an fa akhrajna bihi samaratin mukhtalifun alwanuha wa min al-jibali jududun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud wa min an-nasi wad-dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuha kadhalika innama yakhsha allaha min ibadihi al-ulama inna allaha azizun ghafur wane ne ni ma daan waxee di dellu ne dara ci adduna neenu lu fi ñëw am na secret waral suñu borom bari na yu indi ci adduna yoo xam ne dafa bëgg jaam ñi waaru ci muy wane ne am na waar yoo xam ne borom xam-xam rek ko mën a dindi ba génne ko ci kaw jëf yi doom suñu borom jëf ci suuf mu wane ne xanaa gisu leen ne suñu borom wàcce na ndox ci asamaan sotti ko ci suuf génne ci biir suuf gàncax génne ci garab génne ci ay meññet yoo xam ne yu wuute la yi meññet neex yi naqari yi wex yi saful dara sàkk ay montagne yu sax ci kaw suuf montagne yooyu buñ ko gasee li nekk ci biir wuute
am ci ay garabi reseñ yoo xam ne doom yu weex tàll lay génne yii doom yu ñuul kukk sàkk ci dundat yi njuri kër yi yoo xam ne seeni jëmm day wuute biir ak bitti seeni jikko wuute mu ne ña ragal yàlla dëgg ragal ci jaamam ñi mooy ña ko xam kon dafa wane ne doomu aadama dafa war def tafakkur maanaam xalaat lépp lu yàlla bind daf cee war di di ca settantal xikam bi nekk ci biir di ca waaru ndax nee ñu ngëm gi nga xam ne dafa dikk te ci gannaaw méditation la ñëw moo gën a dëgër ngëm gi nga xam ne dafa ñëw badihatan nee ñu yonte yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam am na ak wóolute te booba kenn yónneegu ko ndax bi alquran di wax wa kazalika nuri Ibrahima malakuta samawati wala yakuna min al muqinina falamma janna alayhi lil ra'a kawkaban qala hadha rabbi bi nga xamee ne Ibrahima ci jamono ji mu juddoo dañu daan rey liir yi ngir xew-xew ba mu juddoo ñu denc ko ci xun ba mu xàmmee tuuti ba mu njëkkee génn guddi la génn biddiw yi la xool moom la njëkk a gis ci asamaan ne lii de mooy sama borom biddiw ba mu gis mu gën a rëy mu ne kii de mooy sama borom ci leeru xolu yonent xam na ne am na ku ko moom am na ku ko sàkk ci leeru xolu yonent xamee na ci ne li ko sàkk lu leer la war a doon tarafet lu féete kaw lépp la ci gisam ci àdduna li ci gën a kawe mooy biddiw bi nga xamee ne toog na di xool biddiw bi di ko seetantal ba biddiw bi suux mu ne ah man daal sopp ma yàlla jiy suux kii du sama borom weeru fekk mu ne waaw kañ kii kon mooy sama borom weeru fekk mu waxee na mu waxee woon jant bi fenk mu ne waaw kay kii ëpp kii gën a leer kii mooy sama borom jant bi so mu ne ah man daal ki ma sàkk te moom ma bu ma gindiwul danaa réer kon ci xalaat yooyu nga xam ne moom la Ibrahima xalaate ba xam ne am na lu ko bind ba jox ko ay meloy mat la ko bind ba séenu ko fa mu ko séenu nga xam ne moo tax suñu borom ne wala qad aatinaa Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi aalimina Ibrahima jox nañ ko am njub bu njëkk maanaam ci waxtu ndawam te xam nañu fa mu jaar ak fan ko jaarale ci kaw wéet di xalaat mbiri suñu borom ba xam suñu borom xamee ci suñu borom ci settantal ulama yi dañoo wute ci ne ndax suñu borom mën nañ koo xam ci loo xam ne jaare wuñ ko ci li mu bind wala mën nañ koo xam mënuñu koo xam mukk lu dul jaare ko ci ñim bind am ci akabirul ulama yi ci awliya yi ñaar ñoo xam ne wute nañ ci gis-gis limaamul Xasaali yu nee na suñu borom mën nañ koo xam te bañ koo jaare ci mbindeef yi Muhyiddin Ibnu Arabi nee na suñu borom kenn mënu koo xam te jaare ko ci mbindeef yi xam nañ ne Muhyiddin Ibnu Arabi ku bari woon xam-xam la ndax nee na te ku suñu borom joxoon ay secret la ndax nee na wali yi nga xam ne suñu borom daf leen a jox ci xam yàlla ci yëg màggam bi loo xam ne dana tax ñu toog ba sooy ruuj yërmande suñu borom dabaatal leen ñu dellu dundaat mu ne ñooñu liñ ci amee day ilaahi du tabii man mi nga xam ne li ma ci yàlla jox tabii la buñ ci sompoon lu tuuti teg ko ci asamaan yi juróom-ñaar dana ruy te man yëngalu ma sax moom Muhyiddin Ibnu Arabi moomu moo ne suñu borom kenn mënu koo xam te jaari woo ko ci lim bind ci xalam ak settantal ak xalaat maanaam méditation xujjatul islam limaamul Xasaali yi ne suñu borom mën nañ koo xam te duñ jaare ci mbindeef yi kenn ku ci nekk da nga am misaal sa yoon wa nga jaar limaamul Xasaali xam ngeen ne dafa sikkoon lu jiitu Descartes moom moo jiitu Descartes ay siècle sikki sàkk bu ñu sikki woon itam dafa ne woon gis na doomi nasaraan yi buñ juddoo ba màgg nekk nasaraan doomi yawut yi buñ juddoo màgg nekk yawut moom itam doomi jullit la ba mu juddoo màgg dafa nekk jullit ndax gis na ndeyam ak baayam ak ñi ko jàngal ak ñi ko yar ak dëkk bi mu nekk bépp ñu julli rek mu nekk jullit kon ñooy itam na mu def rek la ñuy def ana lan moo ko tegtal ne kon am na benn avantage ci ñoom ndax moom itam bu juddoo woon fa ñu juddoo day def ni ñu def mu daal di sikki sàkk léegi ban diine kon mooy diine bi wér gannaaw nit ki fa ko yàlla def mu juddoo fa rek la fa nekk lay xam ñooña lay topp kon moom amagul dara lu ko wóor mu dem ba di sikki sàkk sax ne moom nit fan lay xamee lu koy jox xam-xam ba mu xam ndax yàlla am na wala amul wala lii moo jub wala jubul mu ne déet ndax nit sax fu mu jëlee xam-xam mu ne xam-xam mu ngi njëkk a tàmbalee ci xawaas yi maanaam sens yi gis dégg maanaam fóon
ba mu jeex mu ni sens yi nit ñi amee ñëpp day nax nit kon mënuñoo sukkandiku ci ñoom ba wane lu mu wax dëgg la ndax lanu xam ba mu wóor nu ba mu mën noo jëriñ ëllëg mooy xam-xam bi nga xam ne da nga koo mën a waat ni nga xamee ne fukk gën a bari ñett ba su adduna bépp dajaloo woon def kéemaan gu nekk pour bëgg laa gëmloo ne ñett moo gën a bari fukk du tax nga sikki sàkka ci mu ne loolu xam-xam bu wóoree noonu rek mooy bi jëriñ nit te mooy bi ko mën a sowee te moom loolu aw ma ci dara mu ne nag kon man jaaxle naa ndax bu ñëpp ne ñoo ne ci dëgg te amul kenn koo xam ne kii di jàpp nga ne yow yaa ne ci dëgg yi ci def ñëpp ci caaxaan kon lan moo mën a maa ngi ci dëgg man mu daal di gis ne kon nit ñi fu ñu jëlee xam-xam maanaam li ñuy gis lépp di jàpp ne li ñuy gis dëgg la sax wóorul ndax da nga romb ker mu taxaw nga àttana waat ne ker gi yokkuwul wàññikuwul dafa ne dégg waaye boo demee ba mu yàgg nga dellu si waat da nga gis ne ker gi weesu na fa mu ne woon kon gis ci boppam day nax nit te moo gën a dëgër ci li mën a wan nit ab lu mu xam mu ne itam waa guddi itam da ngay xool seen biddiw yi ci asamaan mu tuutee ne dërëm nga gëm ne lu tuuti la suuf ak ëpp te am nañu ay brahil handasiye yu ñu wéral ne benn bu ci nekk moo ëpp suuf si nangam yoon kon gis ana fan la wóore mu ne déedéet sax léegi doon naa nelaw sànq ma gis ne dem naa ci dëkk bu kéemaane bu rafet ma gis kër yu rafet gis ay tool yu rafet gis fa ay rafet-rafet yoo xam ne gëmoon naa ne lii lu am la waaye ba ma génnee ci aalam boobu maanaam génne ci aalamu nelaw dikk ci aalamul yàqasiti mooy aalamu yeewu gis naa ne yeewu fen loo na nelaw ba wane ne loola lépp dara du ca dëgg est-ce que amul beneen aalam boo xam ne bu ma fa demee dana fenloo ba may ñëw ci àdduna la fa nekk dafay gën a wóor ba ni nga xam ne yeewu gi ma yeewu nam fenloo gént yi ma doon gént ndax amul mu ne tey ñàkk xam loolu tegtalewul ne loola amul mu ne nag loola kon fan laa ko mën a gisee fan laa mën a xamee dara lu ma tegtal ne am na beneen aalam boo xam ne ñu gën a dëggoo dégg nga aalamu état de veille mooy aalamul yàqati fii mu ngi mel ne ni état de veille gën a dëggoo dégg nga état de comme maanaam nelaw mu gis na ci alquran fu muy junjee ne fa kashafna anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadidun am na fu alquran di waxee doomu aadama tolluwaay boo xam ne bu fa àggee dana ko ne léegi muru nañ ci raay li la teewoon a gis dëgg léegi sa gis bi lu sore la tey Muhammad itam am na fu wax ne annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw bu ñu dee la ñuy yeewu kon nag am na beneen aalam boo xam ne buñ fa demee aalam boobu moo gën a wóor aalam bi ñu nekk yeewu ñi nga xamee ne aalam bi ñu nekk buñ ci nekkee te yeewu moo gën a wóor buñ dee nelaw ci loolu nag la tàmbalee di gindiku ba nee na moom li ko delloo ci dëgg nee na bi nuurin qadafahu Allaahu fi qalbihi leer goo xam ne yàlla daf ko sànni ci xolam kooku looloo tax mu ne kon nit mën na xam yàlla te du jaaree ci mbindeef yi kooku mboolem lu nekk ci mbindeef yi lu mu mën a xam gëstu ci xam-xam laajte na ba tàyyi def na xalaat ba tàyyi def na lu nekk te taxul mu gis dëgg ba mu soob suñu borom mu fab leeru ngëm sànni ko ci xolam mu dal di gëm ñi nga xam ne noonu la Cheikh Briand waxe woon ne bi nga xam ne ñaari tàgge yooyu ndeyam ak sëram wala baayam dikkee na ko mu dal di am ébranlement dal di gëm ci sax yi te amul benn tegtal wala benn brahim maanaam ay xalaat wala ay lay yu mu indi pour ne gëm na loolu dafa jékki-jékki rek dugg ci xolam naka noonu itam ñi nga xam ne ku mel ne Jean-Jacques Rousseau ak ñu bari ci ñoo xam ne seen gëm daf leen a dikkal noonu la Xasaali yi waxee Muhyiddin Ibn Arabi moom nee na kenn mën la gëm te jaayewoo ci mbindeef yi ak ci seetantal ak xalaat ak jàng kooku mooy bi nga xamee ne génn na ci xalwaam yi te ne jëlee na ci xam-xam yoo xam ne ñii jàng mënuñu koo amee ci njàng fekk na Ibn Rushdin mooy Averroès la ko tubaab yi wax benn philosophe la woon maanaam philosophe boo xam ne ci arab yi jullit la woon nekkoon na ku bari xam-xam ku xam philosophe bàyyi Muhyiddin Ibn Arabi xaritam la woon moom nag daana dégg Ibn Arabi booba xale bu ndaw la bu am ñaar fukki at amagul sax mustaas amagul sikkim ñu di ko dégg bëgg koo gis bàyyi Ibn Arabi yónni Ibn Arabi ci Ibn Rushd maanaam Averroès pour mu gis ko ngir ñu discuter waxtaan bu ñu ko gisee fekk na mu ngi toog di jàngale bu ñu ko séenee mu ñëw mu jóg dogale ko ne ko Ibn Arabi mu ne ko mu ne ko waaw wala déet Ibn Arabi ne ko waaw mu dal di ree mu ne ko déet mu dal di jàq dal di mer diggante waaw jooju ak déet jooju Ibn Arabi ne ko diggante waaw ak déet ci la roo yi rote roo yu bari ci la ñu doon rootee di rot lan mooy maanaam waxtaan woowu bi nga xamee ne daf ne ko waaw wala déet mooy daf koo laaj ne ko ndax jàng xam li yàlla wax ci alquran xam hadis yonent bi farlu jàng itam philosophie jëfandikoo sa xel ndax doy na pour nit ci mën a mucc
mu ne ko waaw ba noppi ne ko déedéet waaw ji li mu ci jublu moo di loolu mën na tax nit ki mucc waaye mucc gëm nga xam ne mooy dëgg mucc mooy xam yàlla te xam yàlla dëgg da ngay def tafakkur dugg xelwa tarbiyewu jaar yoonu tasawuf soog a àgg ci yàlla dëgg moo tax mu ne ko déedéet bu ñu ko nee waaw nag umur di kontaan bu ñu ko nee déedéet moo am naqar mu ne ko nag diggante waaw jooju ak déet jooju ci la roo yu bari rote mooy suufi yi nga xam ne dañ leen a rey ci kaw wax yoo xam ne seen diggante seen borom la may yi leen seen borom may ak gis boo xam ne noonu la ñu gisee mbir yi ñu wax ko ahlu sharia ci gisee ne loolu faq sharia la te ñagub sharia la te loolu weddi wax yonent bi la te reye ca war ba ñu rey leen loolu mooy diggante waaw jooju ak déet jooju ci la roo yu bari rote kon ko ne nit ñi ci ay daraja yu bari dañu wuutantee ñii dañoo jaar fi ñii jaar fi kenn ku ci nekk ak la dëppoog sa ay mbir mu ni nag bi mu ne innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama borom xam-xam yi dëgg rek ñooy ragal yàlla dëgg ragal gën a war kan mooy aalim boobu xam ne moom la suñu borom wax ne mooy gëm dëgg gëm mooy jox ngëm yàlla dëgg xaqam ji nga xam ne moom la sàkku ci doomu aadama mu ne aalim boobu mooy ki xam li yàlla ak yonent bi wax ba noppi te xolam fu mu toll di féey ci xaqaa'iqi diine maanaam ci diine nag lay dund ci lay noy ci lay waxtaan ci lay wëlbati ci lay dem ak a dikk ci la léppam féetale maanaam lépp mu ngi teewal xalaatu yàlla xalaatu ëllëg ci xolam fu mu toll rek di ko génn mukk ci xolam ak ci xelam ak ci ruuxam kooku mooy ki nga xam ne mooy jox yàlla xaqi ragal bi nga xam ne moom la doomu aadama war a def ci moom loolu moo tax ñu ne al aalimu duuna maa yaqulu wal aarifu fawqa maa yaqulu aalim nag li muy wax àggu ca xam-xamama ca àgg waaye dara jaam àggu ca ndax daf lay wax waxi yonent di la wax waxi yàlla te dana la wax loo xam ne xaqiqa ba dëgg moom si boppam xamu ko daf koo nett rek ni ñu ko waxee ak ñi nga xam ne noonu lañ ko caraaxe bu waxee la ko noonu aarif nag dafa wees foofu ba fa mu àgg fépp nag mën koo wax ndax benn du xaj ci bopp ki mu koy waxal wala buñ ko waxee dana ko teg yéefar wala moom ci boppam lamiñam ak ci lamiñ bi nga xam ne moom la nàmp di ci wax mënu la am baat yoo xam ne mën na misaal dëgg xaqaayiq yi nekk ci xolam ba mu xamee ko na nga xam ne noonu la ko mën a waxee ndax loolu moo tax Seydina Ali Zeynul Abidina xam ne doomu Seydina Xuseyn la mu ne woon inni la aktumu min ilmi jawahirahu kay laa yara daaka du jahlin fa yaftatina wa qad taqaddama fi hada abu xasanin ila alxusayni wa awsa qablahu alxasana ya rabba jawhara ilmin law abuuxu bihi la qiila li anta miman yacbudu alwasana wala staxalla rijalu muslimuna dami yarawna aqbaha ma yaatun wa xasana sama xam-xam dëgg la ca gën a sell la ca gën a xóot dama koy nëbb ndax bugguma jaahil dégg ko di ci fitna wu mu di ko teg fitna ndax bari na këri xam-xam yoo xam ne bu ma ko wax feeñaloon daañu ne ma yow kat jaamukatu xiram nga da ngay jaamu lu dul yàlla te kon borom xam-xam yi daañu daganal sama deret daañu ne reyewaar ci man te lii ma jëfe ci nii ma xam Ali ibn Abi Talib digaloon na ko Seydina Xasan te man itam maa ngi nii di ko jëfe gannaaw loolu itam xamal na ko Ousseynou mi nga xam ne mooy sama baay xam-xam boobu yàlla doon loo na ma ko ci moom ndax Seydina Aliyu nee na dugal naa sama lamiñ ci sama biir gémmiñ junni bunti xam-xam ubbi ko ci sama xol gin naa ci xaq li ñuy jaamu ne suñ ma tegaloon njeganaay danaa toog ci njeganaay la atte tawreet ci tawreet atte waa linjiil ci linjiil atte waa zabur ci zabur atte waa alquran ji ci alquran ji gin naa ne su ma suñu borom mayoon ndigal fatihatul kitaab bi rek danaa ci sharaa téere yoo xam ne dana diis ñeen fukki gëléem mu ni boobu xam-xam mooy xam-xam bi nga xam ne kenn du ko bind ci téere te yoon wi nit ci di jaar ba am ko mooy ñu jaar ci yoonu tasawuf awliya yi la ko suñu borom di dencal mooy xam-xam boobu nga xam ne yàlla daf koo gardeel ñi mu sopp ñi nga xam ne jaar nañu yu aw yoonam moo tax mu ne wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana gaa ñi nga xam ne jihaar nañu dëgg jihaar ci sama yoon danaa leen jubale ci sama ay ngir jihaar jooju nag mooy jihaadul akbar ndax ñaari jihaar am jihaar ju mag ak jihaar ju ndaw fab sa jaasi di xeex ak noonu yàlla yi di leen rey jaay sa bakkan jaay sa deret ngir yàlla jënde ko alaxira loolu mooy jihaar ji yonent bi tudde jihaar ju ndaw jihaar ji nga xam ne mooy jihaar ju mag mooy jihaar ji ngay jihaar rek sa bakkan nga xam ne sa diiru dund la ndax kee ay saa rek la nga jóge ci di ñëw noppalu
fii nag sa diiru dund ngay xeex ak seytaane di xeex ak sa bànneex di xeex ak adduna di xeex ak lépp loo xam ne lii daf lay tàggaleeg yoonu yàlla wala mu di la jàddaloo nga xam ne loolu jihaar la joo xam ne ba saa di taxaw la du jeex mukk te moo gën a metti ndax wuuteeg sa bànneex la wàññi say nelaw wàññi bëgg foo bañ a dem foo bëgg a dem wàññi sa bànneex lépp nga wuuteeg moom ngir di wut yàlla jooju jihaar mooy jihaar ji gën a mag doomu aadama bi fii mu dundee ci àdduna kon war a wattandiku boromam war a wattandiku itam moromam mooy moroomi doomu aadamam yi mu dëkkal mu di leen war a wattandiku ñaari wattandiku ngir bañ leen a ameel xaq wattandiku it ngir bañ a ameel yàlla xaq ndax yàlla mi leen bind moo leen moom kon alala ma ku yàq alali jàmbur tooñ nga kooka loolu moo tax ñu araamal lépp loo xam ne lii dafa jóge ci yow jëm ci sa moroomum jaam moo xam jullit la wala yéefar ci lu koy lor tàmbalee ci jëw metti na tiis boo xam ne bàkkaaram suñ boroom ñirale na ko lekk medd jaam bi nga jëw mu dee nga lekk yàppam noonu la suñu boroom ñiraleeg jëw jaam bi te Ahmadu Bamba wax na ci aljawharu nafis wa qaala qii xayrul anbiyaai takarruran nuxbati nisaai lamma li maratin atatha qaalat haadi sabilun zeyluha faqaat فسقطت مضغة لحم فحلف صلى الله عليه الله ما هذا الشرف بأنها لو صدأت لا بد من دخولها النار إذا الموت يعين ولا تفيدها لدى الجليل نسبتها سمى إلى الرسول من في جنتي يننتي مسنا وccul تكرار ko muy wax ak ki ñu tànn ci jigéen ñi mooy Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha jamono ba nga xamee ne amoon na benn jigéen bu ñëw ci ñoom waxtaan ak ñoom bay dem mu ne ak gudd mbubb mu ne ko xaxtandikul mu xaxtandiku lumbu deret génn ci gémmiñam wadd mu ne ko gis nga lumbu deret yii mooy bàkkaaru jëw bi nga ko jëw boo ko wanaasu woon yomal xiyam faw nga jaari safara te askane giñ lay askane ci man du la jëriñ dara mënu laa jëriñ lenn lu tax nga bañ a jaari ci foofee mooy wala tufidu haala dal jalili nisbatuha sama ila rasuli donc kon jëw ci boppam ak rambaaj ak neen ak lekk alal nit ñi ci lu dul tey seen bakkan ka noonu fen lépp dañ koy xiyaas dañ koy peese ëllëg ndax ay bàkkaar la moo tax Cheikh Ahmadou Bamba ba tey wax ne laa taltamis min uyubi nnaasi ma sataru fa yahtika allahu sitran an masaawika waskur mahasina ma fihim ila suturu wala taib ahadan minhum bi ma fika bul di sàkku ay bi nit ñi di ko seet di ko xam wala nga di ko xam ba noppi di ko wax li ñu nëbb bu ko feeñal boo ko defee kat suñu borom mën naa xotti sa sutura suñu borom mën naa xotti say ñaawteef wane ko ba ñëpp gis ko ndax jaam boobu nga def noonu buñ leen tuddee daal ku ci nekk na ngay wax la gën a rafet ci li nga xam ci moom waaye bu ci ayibal kenn ci ñoom bi ma fii ka am na ñetti jamtal maa ji di ndollant muy bi fii ka maanaam ci sa gimiñ bul wax ci kenn luy ayibal lu koy ayibal wala bi ma fii ka ci leen li ne ci yow maanaam ayib yi nga leen di ayibale yooyu mi ngi ci yow wala bi ma fii ka maanaam ci cër yi ne ci yow moo xam dangaa piis ci sa bët pour ayibal ko wala dangaa jiñ ci sa loxo wala da nga wax ci sa lamiñ ñett yëpp bu ci nekk jamtal na ko te yëpp ànd na ci di dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut képp ku gëm yàlla gëm bis bu mujj ba buy wax na wax yiw rek na wax lu rafet rek wala mu noppi aada yu ñaaw yu bon yi lu mat a mus yàlla warmal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko mu di li ñuy wax démocratie boo xam ne dafay maatale ñëpp sàmm si arab si dañ daan def buñ masaan werante ci dara bëgg ku leen atte ñu ñëw ci yonent bi dañuy toll fu le ci gannaaw kër ga naan Muhammad génnal waaye atte nu Muhammad génnal atte nu bu ko woo ci turam alquran dal ne inna allazina yunaadunaka min waraa'il hujuraati aktharuhum laa yaqiluun walaw annahum sabaru hatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum gaa ñi nga xam ne ñi ngi lay woo ca gannaaw tàppaat ba ñëpp si ñoom de amuñu xel bu ñu noon ba nga génn day mooy gën ci ñoom waaye nag
dañu xamul ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom teg na ko foo xam ne ku ñu war a wormaal na ndax wax na yéefar yi ne leen di seen tooñ bari feeg Muhammad ci seen biir duma leen alak na ma daan alage ñu njëkk ña wa ma kaana allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna gannaaw Muhammad suñu borom wormaal na ko ba xeetam bi du leen alak ci kaw suuf ni mu daan alake yeneen xeet yi daan tooñ ak lu seen mooy bari suñu borom wormaal na ko kon waxtu woo xamee ne jaam bi mu ngi waxtaan wax ak moom dafa war a suufeel baatam mooy wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tashkuruna ngay wax ak moom ni ngay wax ak sa moroom day tax sa jëf yàqu day yàq sa jëf yu baax yi nga jëfoon te doo ko yëg kon fu ñu jànge alquran wala fu ñuy nodde wala fu yonent di wax wala koo xam ne mu ngi wax waxi yonent ku fa nekk da nga war a déglu waratoo wax dara ndax bokk na ci lii metti sukuraat te bokk na ci meneen mbugal muy yokku ci nit ki bu demee safara ndax xuloo bu metti boobu bu tar boobu waa safara di xuloo nee nañ li koy waral mooy fu ñuy waxee waxi yàlla duñ ko déglu waxi not la itam waxi yonent bi duñ ko déglu nee nañu Cheikh Ahmad Bamba am na ku mu doon radiallahu taala anhu am na jigéen ji mu doon waxtaanal ba ñuy nodd mu ne pat di ko déglu kooku defee wax tontu ko mu defee dafa déggul li mu wax mu dellu ko baamtu mu ne pat mu dellu ko baamtu bu muy ñetti yoon ba nodd ga daanoo mu ne ko déggoon nañ li nga doon wax waaye dañ doon nodd te ñu nodd ngay wax day metti sukuraat mu ne ko ma teewoon nga wax ma ko bokk ndax ma nodd mu ne ko kon mu bokk ci war nay bàyyi xel toujours anam gi nga xam ne moom la loolu yeewoo ci yàlla kon nag loolu lépp tax na nit ki war a wormaal lépp loo xam ne yàlla wormaal na ko te fii ci àdduna balaa dee ñëw gannaaw jaar-jaar yi yëpp dana ca jaari mu xaroo bu àggee bis bu demee foofa ndax alquran nee na wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yatikum la baxtatan wa antum la tashuruna an taqul nafsun ya hasrati ala ma farrat fi janbillahi wa kuntu min as-sakhirin aw taqul law anna la ahadani la kuntu min al-muttaqin aw taqul hina tara azaba law anna li karatan fa akuna min al-muhsinin alquran ne bale qad ja'atka ayati fa kadhabta biha wastakbarta wa kunta min al-kafirin suñu borom nee na jaam ñi na ngeen dellu ci yàlla te ngeen jébbal ko seen mbir yëpp bala leen a dikkal ci bett mbugal moo xam ne bu ñëwee doo fi jañu mukk bu keroogee bakkan bu sàgganoon da nga ne woonaa sama perte man maa perte ci li ma sàggane ci wàllu yàlla perte bu réy gi nii dal ma mu ne balay looloo ñëw na ngeen dellu ci seen borom ndax nee na fa ama man taxaa wa asara al xayaat dunya fa inna al jahima hiya al mawa képp koo xam ne beew nga te fab sa adduna jiital ko gannaawal sa àllaaxira safaraw jahim mooy sa kër bis boobu te nit li ma waxoon ne xol dana tawat xol bu feebar day dem ba ak waar dootu diggu borom dootu ko saf waxtaanu yàlla dootu neex ci moom dootu sopp jàkka dootu sopp fu ñuy waxtaane lu jëm ci yàlla dootu sopp jàng alxuraan du sopp ziyaare ay bàmmeel du sopp dem ci waaju baax bu boobaa xol tawat na bu fekkee ne nag xol tawat na te kenn faju ko day mujj ci dee xol bu dee nag wal iyaadu billahi mooy xol bu xomaak ba nga xam ne rëcc na léegi delloo si ko dana wees balay àgg foofu bari na ay saafara yiñ ko war a saafara bari na ay ndox yiñ ko war a ragge waxtu wu tàmbalee tawat balay dee ndax xol bu dee kat nee ñu nit boo xamee ne xol ba dee réer na ba dee safara rek koy gindi noonu ko sëñ Tuubaa misaale woon ndax nee ñu jamono yi mu demee gànnaar te jóge woon ci géej gi te booba mu am benn bis mu xëy santaane ne ñëpp taxani xamuñu lu muy dee matt mi muy taxanlu di taxanlu ba matt mi bari mu toog benn bis jant so mu ne yóbbu leen ko ca dingare ba leen yóbbu ko fa gën a yaatu fa kawe mu ne taal leen ko ñu taal ko safara yu rëy lool ba fu waay tollu rek seen ko fekk na boobu jamono boobu dañu daan tere nit ñi bari nañu di dem ba ñuy tere ñii dem gànnaar di ko fekki ndax bañu waa réew ñëpp waa bu fekki ko amoon na nag jëmm yoo xam ne
jógoon nañu jëm di ko siyaare ji ca béréb ba mu nekk ci gànnaar dox nañu ba réer waaye biñ seenee jëneer bi ñu jubal jëneer bi ne feere buñ fa àggee xëy na daanu am xabaar bi ñu àggee fekk nag muy béréb ba mu nekk ñu fanaan ci suba sa bi ñu leen nuyelee toog ba mu yàgg mu ne leen mu ne ngeen def ba xam béréb bi ñu ne ko nun day Mbàkke danoo réeroon waaye safara woowu ñu taaloon de moonu gindi mu leen ndax am képp ku réer safara lay gindi booba lam ko jubloo daf leen di yee foofu ñuy waxee am lu mel ne wunk ci néeg bi ñu nekk ca kaw ba ñu daal di loolu de wunk la ñu daal di koy dóor yàpp mu daanu buñ ko jekkalee ba noppi xoolaat ko ne kii kat ma ne si ndax la dafa niroo wunk fekk na ba mu leen laajee na ngeen def ba kenn jàpp leen ci yoon wi terewuñ leen dafa ne nun day dañu ne nun day danoo watu woon ay paq ak ay faaraar même ay mbëri lamb niru loo mbëri lamb yooyu daan ak saay-saay soosu moo tax ñu bàyyi nu waaye buñ xamoon ne ci yow lan jëm suñu téenu bu ñu reyee si ndax bi ndax defee ne wunk la buñ ko seetee ne kii kat dafa niroo wunk waaye du wunk mu ne leen ndax am lépp loo bëgg ku la jaawalee moom bu ko niru looti kon nag nit ki waxtu woo xamee ne xolam feebar na war na góorgóorlu balaa àgg ci dee ndax bu dee dana rëcc mucc mooy ku ñu wax lu ñu tuddee ku jàmm raw ko loolu nag li koy indi mooy nuur mooy fab sa bànneex rek jiital ko doo dellu gannaaw doo geesu mukk doo seetlu sa ëllëg sa xel du ca dem fu po nekk rek yaa nga ca fu bànneex nekk yaa nga ca fu waxtaan nekk yaa nga ca fu mbirum àddina mu doon rek yaa nga ca te doo dellu si ba yedd sa borom sa bopp mukk wala nga jàjju sëñ bi nag nee na mooy yàlla ba mooy yàlla jeex gi ci gën a bon mooy gii wowal xol mooy gii fàttaloo nit ki yàlla mooy gi ko gën a xërloo ci àdduna wala po mi nga xam ne bu ci nekkee day fàtte julli fàtte lépp lu jëm ci yàlla loolu day daal di fëkk xolam daal di koy daarloo moom ko feeg loola jeexul ba mu dellu si rek du mën a xalaat yàlla du xalaat leneen lu si jëm loolu nag wattandiku ko bokk na ci béréb yi ñu waxoon yi ñu war a wattandiku ak béréb yi nga xam ne moom la ñu war di dem di fa nekk ndax mbir mi day képp ku jàpp ne lu woyof la waru nga yonent bi sallallahu taala wa sallam nee woon na ci juróom ñii na ngeen ci profité balaa juróom ñee dikk ashababu qabla al harami bi nga dee ndaw am kàttan na nga farlu ci jaamu yàlla bala ngay néew kàttan bala ngay màgget asihatu qabla saqami bi nga amee wér na nga góorgóorlu farlu ci jaamu yàlla ndax nga am loo yóbbuloo ëllëg bala ngay tawat boo tawatee dootoo ko mën alxina qabla al faqri bu fekkee ne am nga alal nga wut ca ngërëmal yàlla dimbali si jaam ñi def ci yoonu yàlla bala ngay ñàkk boo féexee amul jot na nga fab sa tàng bépp def ko ci jaamu yàlla bala ngay ñàkk jot ñett juróomeel bi mooy bi ngay dund nga góorgóorlu farlu ci jaamu yàlla balay dund gee jeex nga dee ndax alquran nee na man yashu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarinun képp ku won gannaaw yàlla won fàttaliku yàlla gannaaw won turu yàlla gannaaw suñu borom nee na daanu la booleeg seytaane soo xam ne moom ngay lëkkool faw bu ko defee daf lay dëdduloo yoonu njub ba faw te da ngay jàpp ne yaa ngi ci njub ba keroog ngeen di dellu si ci man bu ko defee sa jëf ak seytaane suuf nga lëkkoo woon da nga naan leen aka neexoon ma sore yéen ñi penku sore ak soowu te fekk wéy na kon képp koo xam ne jëmuloo ci yàlla suñ borom dana la lëkkaleeg loo xam ne lii ci loola ngay jëm loo xam ne loola day nekk sa bànneex moom sa xol jaral la lu nekk la ñu jëm ci yàlla la leen yàlla jaral loola daf la koy jaral wala mu jaral la lu ko ëpp bu ko defee loolee mooy moom sa xol ba faw te daf lay tàggaleeg yàlla rek te doo ci xam dara ba keroog dee dikk bu keroog dee dikkee nga rëcc ko te kooku fu mu toll day gën a siba dee sib gi mu sib dee sib na dajeeg yàlla te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man kariha liqaa allahi kariha allahu liqaahu képp ku sib dajeeg yàlla yàlla sib na dajeeg yow ndax bépp waxtu woo xamee ne dajeeg ak yàlla da ngay fekk mu mere la rek te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan misaal mandargay saa maanaam mandargay mujjub jamono te loolu lépp ñu ngi ci jublu woon nit ñi nañu farlu te bañ a sàggan te ñu xam ne kat mbir mi lu tiis a tiis la te mbir mi kat laajul caaxaan te ko woyafal waru nga mbir yooyu bokk na ci li ndax masiix dajjal nag ñu kéemaane la woon ndax dajjal
wala maaw yi nee ñu du kenn dajjal mooy tekki imposteur maanaam fenkat loo xam ne lii day fen te fen ya muy fen daf ci nax nit ñi ba saa taxaw ñu defe ne ñu ngi ci dara fekk nekkuñu ci dara ñu alku dajjal moomu teeloon na xalaatu yonent bi ak xolam ba daana ko faral di waxtaane di ci joxe ay misaal amoon na ku ñu wax Saaf ibnu Sayaad moomu benn xale lu yowat la woon si woon na ci jamono yonent bi ne mooy dajjal Saaf ibnu Sayaad bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg na ko mu dem ca benn bis ànd ak Sidina Omar ak Sidina Abdullah ibnu Omar di ko wër ba fekk ko ci ay xaleel muy foofu mu ngi war a am fukki at ak ñeent rek jëm fukki at ak juróom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxe ko gannaaw di ko yoot ba ak ci moom dóor ko ci gannaaw mu dal ne bërit walbatiku yonent bi ne ko ndax seede nga ne man maa yonent yàlla bi mu yónni ci jaam ñi mu seet ni ko seede naa ne yaay yonent ummi yoone yi mooy arab yi mooy lettre yi ñu jàngul ndax arab yi ñoom mosuñoo amut téere bu jógee asamaan bu ab yonent indi jànguñu moo tax ñu tudd leen ummi yoone mu ne ko seede naa ne yaay yonent maanaam arab yi dal ne ko waaw man itam ndax seede nga ne man it maa yonent laa mu ne ko gëm naa yàlla ak i yonentam ak i téeréem waaw yow sa mbir nan la lay dikkale mu ne ko am naa ñaari gaay ñu may dikkal waxkatu dëgg ak fenkat mu ne ko dañ laa jaxaseel mbir yi nëbbal naa la dara li ma la nëbbal lu mu ne ko huwa dux inni xabatu laka xabi an nëbbal naa la dara lan la mu ne ko huwa dux doxu lu xale ci adduxaan maanaam saxaar fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi jàpp ci xelam fartaqib yawma taati samaaw bi duxaanin mubiin fuglul ci sa xol bis ba asamaan si di saxaar di indi saxaar su dur su lëndëm ibnu Sayaad ne ko saxaar mu ne ko ixsa falan taxdu tawrak perte nga doo wees mukk fi la yàlla yemale Safi ibnu Sayaad yonent bi daal di koy won gannaaw Sidna Omar ne ko waaw teema rey ko yonent bu ne ko déet bu fekkee ne moom mooy dajjal yàlla xéeru la ci moom ñëw sant la nga rey ko bu fekkee ne du moom dara nga amul ci rey ko beneen bis mbirum ibnu Sayaad di gën a foor di gën a yëkkatiku muy nit ku kéemaane di wax ay kéemtaan ak i xarbaax ak i kumpa yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóg benn bis dem ci tata ji mu nekk jaare ko gannaaw di nëbbu ci tàndarma yi ànd ak ñenn ci saxaaba yi ibnu Sayaad mu ngi tëdd ci wetu fi yaayam di togge mu ngi def di wax loo xam ne kenn xamu kenn dégguñu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di làqu ci tàndarma yi di ko yoot ba jub ko yaayam ne ko Safi Muhammad ngoog dawal mu dal ne bërit jóg yonent bi naan wallahi law tarakathu la abaana bu ko bàyyi woon léegi mbiram leer ibnu Sayaad yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge na fi saxaaba yi wuute nañ ci ibnu Sayaad ndax mooy masix dajjal wala du moom wala bu fekkee ne dajjal la it benn dajjal la ci dajaajile yi waaye du masix dajjal bi tax bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax am na ci saxaaba yi ko demee nekk Abdullah ibn Omar daan nañ jiñ ci yàlla ne ibnu Sayaad mooy dajjal benn bis ibnu Sayaad mu nga ànd ak benn waay di dem Abdullah Omar dajeeg moom bët bee ngi réeréeréy ba tegu ci jibi ñu ko waaw sa bët bi kañ la def nii mu ne ko xaw ma ko de xamuloo ko te mu nekk ci sa bopp mu ne ko su neexoon yàlla mu def ko ci sa yet woowu noonu mu daal di jékki-jékki fiiru ni mbaam di fiiroo mu xumb reglu goo xam ne Abdullah ibn Omar nee na ñi ma àndaloon nee ñu dóor naa ko yet yi ma amee woon ba mu damm waaye man yëguma ci dara loolu yëguma ko mu daal di jékki-jékki neyu ba fees dell mbedd mi Abdullah ibn Omar ñëw di ko nattali Sayyidatuna Hafsa muy bokk ak moom ndey ak baay doomu Sidna Omar mu ne ko génnal ci waa ji mu seet mi génnal ci moom dégg nga li yonent bi daan wax de benn bis mu seet tuub léegi comme yawat la woon tuub na benn bis mu jóge Makka ànd ak Sidna Abu Saïd al-Xudri mu dox ba sonn ñu noppalu ci benn garab mu seet ne waaw cey waay man daal nit ñi ma lakkal dëgg fu ma jaar ñu naan man dajjal man léeg-léeg sax sama xel def naan naa yéeg ci garab ba ca kaw ma takk buum ci sama baat takk ko ci garab gi rek daal di pendre sama bopp dee fu ma jaar rek ñu ne ma te yéen saaba yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku xadiisu yonent bi réer yéen xadiisu yonent bi réeru leen moom ne woon na dajjal yahud la te man tuub naa
nee na dajjal du am doom man am naa doom nee na du dem Màkka du dem Madina te man maa ngi dëkk Madina maa ngi nii jëm Màkka ah waaye nag xam naa fu muy yendoog fu mu fanaan xam naa fu mu nekk de ni ko yàlla na nga dee setuloo kenn xamul loo doon dajjal nag xam nañu ñu feyaat ci dajjal yi la bokk kan kat la woon xam ngeen ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak bépp yonent bu mu doon dañoo xiroon ci lu gindi jaam ñi rëy lu lépp luy mën a réeral jaam ñi ndax ñu mel noonu di def ay kéemtaan ak di woote dara ñu mën a réeral ay nit lañu te Muhammad sallallahu alayhi wa sallam itte woo woon na jubug xeetam wi ba bokk na ci nekk na ci Sahih Bukhari Muslim ne am na bis boo xam ne dafa julli suba ba noppi yéeg ci minbar bi jànloog nit ñi di leen waar di waxtaan ba tisbaar jot mu wàcc ba mu julli tisbaar dellu si toogaat fa mu toogoon di wax ba tàkkusaan jot mu dem julli ci tàkkusaan dellu si waat nee na keroog bis boobu képp kuy ñëw ci kaw suuf di doomu aadama di woote dara lu mat fukki nit topp la wala lu ko gën a yées wax na la wax sa turu ndey ak sa turu baay ak fa nga dëkk waaye gannaaw ñoom ay arab lañu xamuñu turu ajam ñi mënuñoo jàpp yooyu yëpp mënuñu koo jàpp waaye keroog xam le na lépp lu fi xew ak képp ku fi woote te newuloo ci dëgg ba saa di taxaw keroog waxtaane na dajjal li mu wax ci masix dajjal bari na ba léegi fi ñu toll ulama yi am na ñoo xam ne ci seen gis-gis masix dajjal ñëw na nan lañ gisee masix dajjal dajjal melo ñu waxoon ci moom ne yëpp dañ ko yu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci moom yëpp dañ ko taawil am na ñoo xam ne ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam newoon na yahoot lay doon te bu ñu ko lu dul yahoot yi ak seen pexe ak kàttan gi ñu am ak ni ñu bañ a diine ak seen plan yi ñu tëral fas yéenee téye adduna ci seen loxo nee ñu dajjal bu keroogee day yurif adduna bépp amee ci loxoom ajjanaam ak safaraam ku ko mooy mu dugal la ci safaraam ku ko topp mu dugal la ci ajjanaam ñaari malaaka lay àndal bu waxee bu wootee ne moom mooy buuru dëkk bi nga xam ne amul benn buur bu dul moom mii malaaka ne fen nga mii malaaka ne wax nga dëgg dana wër mboolem pàkk suuf yi fu dul Makka ak Madina ñeent guddi la fiy am dana am bis boo xam ne day mat at tolloo ne yàggaayu at am boo xam ne yàggaayu weer am boo xam ne yàggaayu semaine am boo xam ne yu ci des bis yi ci des ne bis yi rek lay toll ci yenn ulama wuy taawil ne yahud yi la yahud yi ñoom ñoo noonoo bépp borom téere boo xam ne du ñoom jàpp ne ñoom ñooy Cha'bulaahil Muxtaar le peuple élu de Dieu te loolu ñu woote dara di ci dëgg ci kaw loolu gëm nañ ne ñoo war a téye adduna bépp ndax ñoom ñoo jàpp nañ ne ñoo gën a ñor ci xel ñoo gën a wér ci kàttan ñoo ëpp njàmbaar ñoo ëpp xam-xam ñoo gën a xereñ ñoo gën a mën a settantal jëfandiku ñoo gën a mën a dugg ak a génn ñoo gën a mën a lal ay pexe ba mat ci seen i xalaat yu bari yëpp yu ñu lalal pour fexeel doomu aadama ngir bëgg a téye adduna def ko lépp muy seen i moomeel réew mu ñu dem fexe ba assimilé ca ñooña bokk ca élite réew ma di politiciens yi gën a xóot bokk ca industriel yi gën a alale di gérants yi nga xam ne ñoo géré banque yëpp di def politique bokk ca professeurs yi nga xam ne ñoo gën a mën a jàngale bokk ca médecins yi bokk ci ñëpp ba nga xam ne ñooy formé congrès bi ñooy formé lépp li nga xam ne balay daray xew jaar ci ñoom ñu def ci conférence des sages de Sion ñu tëral seen yoon woo xam ne ci la ñuy jaar xeeb Hitler ni mu gisee woon te niroog ñoom gis mooy race germanique bi ñu gisee woon ne ñoom it rafet rafet yi nga xam ne maanaam gënee la ak avantage yi ñi jàppe ne moo ne ci ñoom moom la jàppoon waaye na mu xalaate woon plan ba mu tërale woon ñoom xeeb nañ ko ñu tëral affaire maçonnisme les loges maçonniques tëral yenn ni xalaat yoo xam ne yu bari ci biir la fexe ba yàq shabab bi maanaam jeunesse bi dégg nga inventé ay sport indi po yoo xam ne ni ñu koy bëggale nit ñi fexe lépp loo xam ne day tardeel ñeneen ñi di yàq jeunesse bi ñoom nag ñuy avancé ci la ñuy dox ba ñuy àgg fa nga xam ne buñ fa àggee nag doo sor a déclaré seen bopp ñu ne nag ñooñu ñooy yahudi ñu ne nag misaal bi yonente bi waxoon alayhi salaatu wasalaam ne bis boo xam ne day yàgg ne at bis bu yàggee ne weer bis bu yàggee ne semaine bis boo xam ne bis yi ci des yëpp mel na yeneen bis yi ay étape dong la ci ni nga xam ne noonu la adduna di doxee ak ni nga xam ne noonu la science ak civilisation occidentale di avancé ci découverte yeeg invention yi ni nga xam ne dana am diggante boo xam ne ni ñu koy doxee buñ ko seetee ni ko yeneen ni muy gën a yéexe loo xam ne ni daanañ ko ci daana dox téeméeri at
ci bu xam-xam jógee fii ba muy àgg fii ñoom ñu dox ko ci weer wala ñu dox ko ci menn at ba muy àgg mu dee ay étapes yoo xam ne découverte dañuy dem ba dootuñu mën a publier yëpp sax ba fi xam ne Amérique ci la gën a ñooñu daal di dem ba xalaat ne Yaajuuj ak Maajuuj bi nga xam ne ñoom la alxuraan di wax ñu daal di ne Yaajuuj ñooy américains yi daal di indi ay tegtal yu bare bare yoo xam ne yëpp ci ni ko yonent bi daan misaale te teg ko américains yi daal di ne itam kon Maajuuj mooy européens yi loolu yëpp di ay yoo xam ne moom ci suñu bopp xamuñu ndax yawut yi ñooy dajjaal wala déet américains yi ñooy Yaajuuj waa boog wala européens yi ñooy Maajuuj wala déet mais gis nañu yàq-yàq yu bare yoo xam ne mu ngi ñu jógee ci ñoom te war nañoo jël sunu ay préparation ngir nu war cee mucc na nga xam ne bu dajjaal ñëwoon dajjaal nag dañu ne li tax ñu misaale ñaari malaayika yi ñi naan wax nga dëgg ñi naan fen nga ngir lëntal xeli nit ñi mooy malaayika mi naan fen nga ñi naan wax nga dëgg ki naan ko fen nga la naan wax nga dëgg bu ko defee ku ko dégg defe ne dajjaal la naan wax nga dëgg mooy ci misaal buñ demee ci science savant yi scientifique yi nga xam ne dañoo calculer ne ñoom bépp problème bu am ci adduna science mën na koo résoudre bu ñu ko mës a mënagul léegi daañu ko mës a mani nga xam ne moom lañu gëm xam ne amul mel na lënt muy des lënt moo xam ne nii lijjanti ko gul tayit dana lijjanti guddi ndax xam-xam day màgg te day dem ba lijjanti mboolem lënt yi ci kaw suuf nangu nañ ne daanaka buñ seetee li ñu xamagun ci li ñu xamul li ñu xamagun du dara waaye ñu ngi séenu ne daañu dem ba yu bari ñu mën ko yoo xam ne nit ki daf ko daan féetalee yàlla ne yàlla rek ko mën ñu gis doomu aadama di ko def daañu gis ne daañu dem ba neeñu daañu mën a soppandiku ci yuurub doomu aadama sectionné ci benn partie boo xam ne luñ ko santati rek mu def ko mais daañu mën a dem ba nga xam ne dañuy sàkk mel ne yàpp léegi day dem ba mel ne carrière bu ñuy gas waxtu bu ñu gasee ba dindi ci li ñu soxla bu ëllëgee mu màgg ba tolluwaat na mu toll woon di fexe ba di bat boo xam ne dañuy rat muy màgg ñuy rat muy màgg di tat di fexe ba nga xam ne daañu mën a fexe nit koo xam ne kii jigéen gi du sukk jur ko dégg nga dañ koy juree neneen li ñu tuddee bébé éprouvette wax yooyu nga xam ne yëpp science daf koy wax te yu bari yoo xam ne buñ ne dana am ñu dem ba mu am day ñu lëntal ci xoli nit ñi ba nga xam ne ñu bari day dem ba mën na am seenu gëm ca wet gee daal di bëgg a lëndëm mu mel ne muy talbis bi amoon ci ñaari malaayka yi kii naan wax nga dëgg kii naan fen nga ñu jàpp noonu misaali masi dajjal jàpp noonu misaali Yaajuuj ak Maajuuj bay mu dëppoog lii ba jullit ñi daal di gis ne kon ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan waylun li sharrin qad iqtaraba waylun li ahli arabi min sharrin qad iqtaraba mbugal taskare ñeel na arab ñi wala jullit ñi ci ay woo xam ne mu di ñëw ne képp ku dund da nga gisi kéemtaan ñu séenoo ko yooyu le ñu ne kon bu yooyu yëpp amee gannaaw gis nañ ne sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu waxoon ne dana ñëw balay saa di taxaw yu ci bari gis nañ leen ni mu misaale woon essence gis nañ ko ni mu ko tuddee woon sax zahabul aswad or noir moom la ko ñu ko def tuddee ni mu misaale woon oto yi ni mu misaale woon avion yi ni mu misaale woon rajo yooyu yëpp ni mu ko misaale woon nga xam ne yu ci bari ba mu koy wax nit ñi xamuñu ko woon waaye bi loolu amee biñ ko seetee xam ne lii la doon wax gannaaw noonu ñu gisee woon yooyu leer na ne lépp lu mu wax it daañu ko gis lépp lu alxuraan wax it daañu ko gisi ñu borom xam-xam yi daal di amum tiit moom jóge ci yàqu-yàqu bopp mu ngi jóge fa kattan gën a ëpp ak fa ñu gënoon a séenoo nit gën a ñor gën a ñaw ba gën a mën a wattandiku yàqu-yàqu yooyu ñu téer fa la jóge kon nan lañ koy war a mën a dékkoo buñ ñee jant bi dana fenke sow ñu ne déggewuñ ko lu dul ne la baaxoon nit ñi dañuy dem ba def ko muy la bon la xam nit dana ko rusa def la bonoon nit di ko caakaayoo wala di ko def lañ jublu ci jant bi dana fenk sowu ñu gis ne yonent bi li mu waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne saa li gën a jege saa su taxaw li gën a jege nit ñi di gën a jublu adduna rek di gën a won gannaaw alaxira rek ba mu ne da nga gis ci nit ñi koo xam ne genn wetam dana dee ba wow waaye genn wet gi ci des du tax mu jajj mukk dellu si kon dara mënatu la delloo si nit ñi mu ne doomu aadama dana màggat te ñaari jikko lay màggataale du dañ ci moom mukk mooy xër ak mëbët yu bari doomu aadama day gannaaw dóoram dara jom ci ko lu dul suuf day dem ba naan rabbil ji'uuni la'allii a'malu saalihan fiimaa taraktu yàlla ne kallaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yub'athuun day dem ba keroog mu rëcc naan suñu borom tee nga maa delloo adduna bu keroogee danaa jëfee leneen lu bokkul ak li ma daawoon jëfe suñu borom ne kallaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne doomu aadama yi ñi dee ba nekk ca bàmmeel ya
li ñu gënoon a xemmem buñ leen ne woon wax leen lu leen gënal dañ naan dellu addina bu doon benn minute lay ngir mën faa gis jënn jëf ci baax dina jëriñ mu ne xuliqa naasu xunafaa faqtalathum shayatin ni ma misaale woon xol ne amul wenn melo xalel amul wenn melo maanaam béréb bi mu nekk ak ñi muy nekkal ñoo koy def la mu nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ñi dañ leen a bind ñu nekk ci diinul xanif diine ji nga xam ne mooy diine naturel ji yàlla nangu waaye seytaane yi ñoo leen di yongaan ba jaaral leen yoon wu dëng mu ne lawla anna shayatina la yaxumuuna ala qulub bani aadama la nazaru ila malakuti samawati wal ardi budul woon ne seytaane yi fii ci kaw xoli doomu aadama yi budul woon ñoom doomu aadama yi dañuy janloog malakut mooy péeyi suñu borom bu sell bi nee na kon dañuy janloog moom mu bàyyi waaw bu amee ay laaj rek dugg na lool mën nañ see sax fanaan waaye gannaaw am na xalaat nañu ay laaj te laaj sax xëy na léeg-léeg mooy gën a neex bu fekkee ne ñuy laaj nañu lu am solo ndax exposé moom muy ñëw ci sa xel lépp doo ko mën a àggale yëpp doo ko mën a leeral léeg-léeg mu bari goo xam ne da nga gaawantu waaye laaj yi bu fekkee ne boole nañ ko ci dana am solo ñu déglu ko rek jéem a tontu ñi nga ci xam ne mën nañ ko. yaa ngi amee ci léegi waaw mën nga amee yëpp di wax par benn waaw mën nga amee yëpp di wax par benn ki ko bind tur yi waaw dama bëggoon nga ñaanal ko mu yewee ko waaw kan ci sall waaw yi tontu laaj sëñ Sam Mbakke ñaari bayit yi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wax ci Masaalikul Jinaan mu ne man tafaqaha bila tasawufi fa du tafassuqin sarixin fa arifi képp koo xam ne jàng xam-xamu fiq jëfe ko te laaloo tasawuf kooku le faasiq la bu wóor xamal loolu mu ne wa man yakun bi aksi daa fa innahu ila tazanduqin amalu sha'nahu koo xam ne nag safaanu lii nga mooy dangaa jàng tasawuf xam ko jëfe ko te jànguloo fiq ila tazanduqin amalu sha'nahu mu ne mbiram ñu ko jàngal jëme ci zindiq ak faasiq nit ki nga xam ne fiqu na te tasawuful mooy faasiq ci tasawuf te fiquwul mooy sindiq mu ne nag dafa mel ne kon zindiq dafa gën a woyof faasiq te loolu kon mat naa leeral ndax ki nga xam ne dafa jàng fiq rek yem ci te jàngul tasawuf wala mu xam fiq jëfe ko taw weddi wacci tasawuf faasiq rek lañ ko wax maanaam rek saay-saay koo xam ne duñ ko ne yéefar te ki nga xam ne nag dafa jàng tasawuf jëfe ko te wacc fiq fële moom ñu tuddee ko zindiq daañu ko di firee fuy feeñal ak njulli ca kaw tey nëbb kéefar maanaam koo xam ne kon yéefar nga mu ne loolu naka la mën a amee ki wacc fiq na mu te xam tasawuf ni mu gën a woyefe kii wacc tasawuf te yem ci fiq mu ne lan mooy piréem sëñ Tuba daf ko wax ne axraja zal xukmu l'imam Malik rahimahu wa radiya anhu Malik imam Malik dafa ne woon wa man tafaqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaqa wa man tasawwafa wa lam yatafaqah faqad tazandaqa wa man jamaa baynahuma faqad tahaqqaqa ki boole tasawuf ak fiq moom mooy nit nga xam ne def na taxaqquq moom la sëñ Tuba wax ne fa huwa lahu xalahu an yuttaba fiq mooy lan atte yi suñ boroom jaarale ci yonant bi teg ko jaam ñi mu di julli koor asaka aji ak jëpp atte boo xam ne bii sharia atte na ko waral ko jullit ñi mooy xam-xamu fiq nañuy attee sëy ak pase nañuy attee koor dog ak lépp lu ñuy fasante ak jëf-jëfi jaamu nañ koy defe mooy fiq mu ne ki xam fiq boobu jëfe ko te laalul dara ci tasawuf faasiq rek la faasiq li tax ñu tuddee ko faasiq ndax du yéefar ndax nangu na dugg na ci lislaam ndax fiq mooy lislaam iman mooy tawxid ihsaan la deful maanaam jëf ji nam war a rafet ca biir sekkara ba moo ñëwul
kon sharia ci boppam dootu dal ci kawam war koo rey wala mu war koo yedd ndax julli bu fekkee ne waxtu jot na nga fab ndox mu laab mën a laabal nga jàpp jublu penku sa yére laab place bi laab nga suturaal sa awra julli matal ko boo sëlmalee donte bi nga kabaree ba bi ngay sëlmal sa xel a ngi ci àdduna sa xel a ngi ci leneen itam sharia ci boppam du la ne mukk julli woo julli waatal nangu nañ sa julli ci ñoom ulama yi waaye lu tasawuf ñoo naan la julli dafa war a delloo sa xol ci yàlla danga war a teewlu sa boroom ci mboolem phase boo xam ne phase bu julli la muy bi nga sujjootee bi nga kabaree bi nga rukkoo bi ngay jàng alxuraan ak yëpp kon fiq ci boppam jëfi kaw yi rek la àtte kon ki nga xam ne jëf na jëfi kaw yi fiq mënatu ko ne yéefar nga tànn te ki nga xam ne nag nangu na tasawuf waaye jëfi fiq xamu ko wala nangu jëfiwu ko mooy julli googu jaaralewu ko ci kaw li nga xam ne noonu la ko sharia jaarale doonte gëm na yàlla it kooku dañu naan yéefar la dafa woote julli rek waaye yéefar la ndax weddina li yàlla santaane maanaam nekkul ci lislaam ndax buñ ne tawxid mooy iman lislaam mooy fiq tasawuf mooy ihsaan waa ji dafa fab fiq te mooy islam wacc fële kooku lañ tuddee zindiq kon loolu moo tax sëñ bi wax ne képp koo xam ne fiq nga te tasawufoo faasiq nga waaye képp koo xam ne def nga safaanu loolu zindiq nga ñu ñaareelu laaj bi mu ngi laaj la mu tax le aarif ak aalim aarif ak aalim nga bind ab téere dimbalee ko jullit waaw aarif ak aalim dañoo wuute li leen wuute aarif aalim mooy ki nga xam ne jàng na alquran jàng sharaay xam li ñu bind jàng fiq jàng tawxid di julli di woor yër téere yi gëm yàlla maandu ragal yàlla kooku mooy aalim xam-xam la am ak jëfe ko jaam la bu suñu borom fonk ndax dafa jub di jubal jaam ñi ndax dafa leen di yee di leen xamal li yàlla wax ak yonent bi li mu digle ak li ñu tere aarif nag mooy ki xam yàlla aarif weneen yoon la am li gën a bari ci jamono day nekk aalim ba noppi bu nekkee aalim ba noppi soobu yoonu tasawuf sànq ci biir conférence bi doon naa wax ne ahlu tasawuf seen principe mooy nit ñaari jaamu dafi daje maanaam ñaari élément la roo ak yaram wax ne roo mooy béréb bu xam-xam ba mu duggagul ci yaram melo malaaka la amee ak xam ak bëgg yàlla ak jaamu ko ak bànneexoo leer yàlla mooy aw meloom aarif nit la koo xam ne ruuxam dafa not yaramam ba jox atteb ruu bi mu jox ko yaram gi ni nga xamee ne nitu kese ki nga xam ne day lekk lam bëgg ba suur di naan lam bëgg ba mandi di dox ay soxlaam di wax ak nit ñi di def ni nit ñi def noonu la ruuxa la ko yaramam ëppee doole ba tëj ko kaso ba du xam dara ci malakoot du xam dara ci ëllëg noonu la aarif bi nekk safaanam nga xam ne ruuxam dafa gën a am kàttan ndax daf koo gën a dimbali gën a sot yaram wi gën a leer ba di mën a nekk réceptacle di ci leeru yàlla di ca dugg leeru yàlla dañu wax ne xol bu setee ba set ba amatul benn gàkk dafa mel ne seetu lawxul mahfuus mooy alluwa ji nga xam ne ca la suñu borom bind ca la def lépp luy amee ba saa di taxaw dafa mel ne seetu xam nga ni ñaari seetu bu ñu leen jàkkaarloo suwar yi nekk ci bi maanaam image yi nekk seetu bi day feeñ ci seetu bi xol nag gannaaw bu setee ba set ci jaamu yàlla ak ragal yàlla ak tudd turu yàlla ak wéet day amee melo seetu woowu waaye ba tey attache terrestre yi moo koy xëcc jëmee ci àdduna ba di ko jox ay lëndëm waaye attache yooyu waxtu wu woyofee wu doyadee ngir nelaw nga xam ne déggatul gisatul yi ko xëcc jëmee ci àdduna yëpp néew na doole xol bi day épanouir day wuññi ko si maanaam sekkare xol bi day ubbiku mu def mel ne seetu moom it seetu boobu janloog seetu lawhul mahfuus bu ko defee image ca nekk rafalati ci xol bi mu di ko gis suufi yoon yi dañuy dem ba waxtu woo xamee ne jaamu nañ suñu borom def jihaadu nafsi ba àgg ci foo xam ne bu ñu wéetee dañuy takk seeni bët di tudd yàlla di sikkar fàtte adduna
duñu déglooti dara nekk ci béréb boo xam ne duñu dégg dara lu leen di mën a delloo ci àdduna duñu wax ak kenn di sikkar bu yàggee baat bi nga xam ne moom la ñuy wax day mujj do seen lamiñ mel ne mooy dawal boppam dootuñu ko yëg mujj day mel ne maanaam rek moo taxaw ci seen xel ñu mel ne ba mu xam ne day mel ne dañuy jànloog maanaam yi ba mu yàgg day dal di jekki-jekki fatxu gi ñëw maanaam al malakut dal di ubbiku dootuñu gisati ci mbiri adduna dara waaye mbiri malakut lépp la ñuy jànlool dañuy jànloog lawhul mahfuz di ko liir di jànloog ruux yi lanbiyaa yi ak awliyaa yi ak malaayika yi di jànloog arasa kursi yi di jànloog yooyu yëpp aarif billahi noonu la wuuteeg ki nga xam ne mooy aalim rek loolu moo tax ñu ne al aalimu duuna maa yaqulu wal aarif fawqa maa yaqulu aalim mooy ki nga xam ne jàng na waxi yonent bi ak waxi yàlla ba xam ko bu koy wax nag na ko yàlla xame ak na ko yonent ba xame du ko ni xame moo tax ñu ne la aggul fa mu waxe aalim aggul fa mu waxe waxi yàlla lay nettali ak waxi yonent bi ak waxi beneen aarif boo xam ne moom aggul fa loola nekk xam ko rek la ci am jàng ko mën lañ koo nettali aarif nag la mu gis lépp mënu koo wax lii sañu koo wax lii ñun